yéen mbokk yi nga xam ne yéenay saafonteeg ñun ci waxtaan bi ñu tuddee mbind mu sell mi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam maa ngi leen di bége itam ndax wax dëgg fa yàlla ñu ngi gis ne yéen a ngi topp waxtaan wi yéen a ngi commentaire yéen a ngi xool te li ñuy waxtaanee ñor na leen nit ku baax nag wax dëgg fa yàlla fu ñuy waxtaane yàlla daf koy ñor moo tax kenn ku nekk ci yéen fi mu nekk maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal barke di ko ñaanal wër ak wërle di ñaan yàlla aji sax ji nga xam ne dara tëwu ko yal na yàlla nekk suñuy àndandoo di ñaan yàlla aji sax ji nga xam ne dara tëwu ko yal na yàlla sotti jàmm ak xéewal ak barke ak barkelle ci réewum Sénégal yal na njaboot yi nekk ci jàmm yal na njaboot yi nga xam ne dañoo xaajaloo woon yàlla jubale waat le yàlla ñi am naqaru xol yàlla daf leen jàmm ak bànneex ci seen xol mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen indil tey beneen waxtaan bi nag waxtaanu nguur la nguur ci waa bànni Israayil ndaxte xam nañu ne yàlla mbooloo mi ba mu bëree ca Misra yàlla moo leen génne ba yàlla di génne bànni Israayil ca Misra musuñu nekk mbooloo mu organisé mbooloo muy am njiit mbooloo muy am ay digle ay loi mbooloo moomu yàlla tàggatal ko boppam ci 4 fukki at yoo xam ne ni def nañ ko ci àll bi mbooloo moomu yàlla indi leen fam leen digoon ne dina leen fa yóbbu mbooloo moomu yàlla jox leen Muusa jox leen ay yeneen yonent jox leen ay buur waaye nag yàlla aji sax ji te lu yàgg bi bànni Israayil génnee ca Misra yàlla moo nekkoon seen buur ñuy am ay yonent ba mu am benn jamono yàlla wax na ci bi mbooloo mi tabaxee moole sëlu wurus boobu mu ne Musaa mbooloo mi dañoo dëgër bopp waaye bànni Israayil ba ñu duggee ca Kanaan fa leen yàlla doon woo dañoo toog benn jamono ñu ne yàlla ñun kat dañoo bëgg a niroo ak xeet yi ñu wër dañoo bëgg a niroo ak askan yi ñu wër wante nag la leen uutale woon ak xeet yooyu mooy xeet yooyu amuñu woon yàlla dañ doon am seen buuri bopp buur ya doon doxal réew ma di ko doxale ci seen coobare bani Israayil yàlla moo nekkoon seen buur te ba leen yàlla di génne te Misra dafa waxoon ne nañu bàyyi samay ñoñ ngir ñu dem pour jaamu ma mbooloo mi daje dal di wax benn yonent bu doonoon Samuel ñu ne ko dañoo bëgg am buur comme xeet yëpp kon ki njëkk a nekk buur ci Israayil nekk nit jël place yàlla ndax yàlla moo nekkoon buuru Israayil waa Israayil ne ko bëggatuñu nga nekk sa buur yàlla da doon nekk buur ba pare nag di yónni ay yonent di wax ak ay yonent yi nekk ci wetu mbooloo mi léegi nag ñu ne ñun dañoo bëgg am suñu buuru bopp yàlla tàmbali ca Israayil da ngay am buur am ab yonent ba pare am saraxekat bi yonent bi yàlla day wax ak moom buur bi day toppatoo réew mi ak jëfi politique saraxekat bi mooy dem ca tabernacle ba mbala bokk dinañ ko gis ci kanam
ci këru yàlla ba ñuy tabaxal yàlla ndax ba ñu eggee nag ca Kanaan yàlla dafay jóge ca tabarnaakal ba dal di wax nañ ko tabaxal kër. mbokk yi buur boobu tuddoon Sawul moo njëkkoon nekk buuru Israayil. loolu tàmbali woon na ci atum 1,000 at balaa Isa almasi bi juddu. Sawul tàmbali noonu nguur ga waaye Sawul toppul la ko yàlla wax. ñun ñëpp xam nañu ne Sawul dafa bokk ci buur yi nga xam ne dañoo sorel xolu Israayil ca yàlla te Israayil nag waruñoo fàtte benn jamono que yàlla aji sax ji daf leen woo, yàlla aji sax ji daf leen ràmmu, yàlla aji sax ji daf leen tekki ci mbuumu jaam ngir ñoom ñu jaamu ko. mbokk mi olof nee na ku fàtte li la fal sa faleeku dafa yomb. bani Israayil fàtte nañ yàlla ba leen faloon, fàtte nañ yàlla ba leen mayoon doole, fàtte nañ yàlla bi nga xam ne moo taxoon yeneen buur yëpp ragal leen. ñu bëgg seen buuru bopp, buur ba ñu am buur ba ragalul yàlla. ci noonu la yàlla di fal beneen buur boobu nag mu ngi tuddoon yonenti yàlla Daawuda. yonenti yàlla Daawuda buur la woon, nekkul woon sax ab yonent. wax dëgg fa yàlla nekkul woon ab yonent, ab buur la woon ndaxte wax naa leen bani Israayil dañuy am buur, am ab yonent, am saraxekat. léegi nag dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci kooku di Daawuda. mu nekkoon buur bu mag nga xam ne yàlla moo ko sàkkal boppam. ñu toog ba nga xam ne am na benn jamono diine ak gëm yàlla la fa ñoon xiibonoon ca réewum Israayil. yàlla wax Samuel dina am keneen ku may woo mu ñëw ci man. kooku nag ki yàlla doon woo mu nekkoon Daawuda. sàmm la njëkkoon nekk. Daawuda da doon sàmm ci àll bi, da doon sàmm. Daawuda dafa nekkoon daanaka caat ci njabootu baayam. moo nekkoon xale ba. baayam jagleel ko jur ji muy nekk ci àll bi. bi Samuel demee ca kër ga, baayam boobu baayu Daawuda mu ngi tuddoon Isaay. Isaay nag bi ñu ñëwee ñu génnee waa kër gi yëpp, waaye ka yàlla tànnoon nekku fa woon, mu nga nekkoon ci ginnaaw jur ga. ginnaaw ba mu ñëwee Samuel dal di koy barkeel ak diw. mu am ay jamono bani Israayil di dajeek ay Filistaan yi ñu war a xeex ci jàmmarloo bu metti. ci jàmmarloo boobu nag amoon na waaju amoon doole, ku mënoon xeex, ku xarañoon faroon ci waa Filistiin yi. ñooñu kooku da doon tëkku bani Israayil, di leen tëkku, di leen dëkku. te jamono yooyu xeex dañ ko doon organiser ci diggante ñaari réew. buñ la gañee rek da ngay nekk jaam. bani Israayil daal di ragal ndax waaja amoon na doole. waaja mu ngi tuddoon Goliyat. Daawuda sàmm bi papam woo ko ne ko xaaral, jëlal tuuti mburu, jëlal tuuti ndox, jëlal tuuti ñam nga yóbbul sa mag yi ak sa mag yi nga xam ne ñu nga ca toolu xare ba. mu daal di jël yóbbu. bi mu egsee moom Daawuda mu fekk nag kooku di Goliyat di tëkku bani Israayil, waaye bani Israayil ay soldaaram ak ay xarekatam daal di ragal ndax waa ji dafa rëyoon ci jëmm ba pare mënoon xare. bi Daawuda egsee, Daawuda
moo far daaneel waa jooju dal di koy rey. loolu moo indi wax boobu ñuy wax David ak Goliath. David dafa nekkoon ku ndaw, Daawuda xale la woon bu jóge woon ci ginnaaw jur ga daal di ñëw rey Goliath moomu nga xam ne dañ ko entraîné woon. boo ñu mënoon wax ci jamono yi dañuy wax force spéciale, moom moo ca gënoon xarañ. Daawuda ñëw rey ko, daaneel ko ci lu yomb. Daawuda nag am ndam lu rëy, turam jóg mu daldi siiw. mais yàlla tànnoon na ko pour mu nekk buur. kàddu yàlla gi wax ci ñaareelu téere Samuel ci saar 5 aaya 10. téere bi jàngale mu ne Daawuda nag dina gën a am doole. aji sax ji yàlla borom gàngoore xare yi ànd ak moom. Daawuda di gën a am doole. aji sax ji yàlla borom gàngoore xare yi ànd ak moom. ku yàlla àndal da ngay am ndam. Daawuda daal di ñëw nara jiite nguuru Israayil. fekk na nguur googu noonu tasaaroo na. Israayil amoon na ñaari xaajoo woon na. amoon na Israayil mbooloo nga xam ne ci fukki xeet yi ak ñaar, juróom-ñett yi ñu ngi nekkoon ci nguuru Israayil bi ñuy wax nguur gi féete bëj gànnaar. ñeent yi wala sax ñaar yi ñu ngi nekkoon ci nguur gi nga xam ne woon moo nekkoon bëj Saalum, ñu ko doon wax nguuru Juda. ñaari nguur yooyu amoon na ay jamono Assyriens yi ñoom ñoo tas mbooloo mi nekkoon ci bëj gànnaar. Assyriens yi ñoom ñu ngi nekk Irak côté bi ñuy wax Ninive, nekk Syrie, nekk Turquie, nekk Iran. ñooñu dañu amoon doole ba pare am formation bu baax. royaume bi nekkoon ci suuf di nekk royaume Juda, waa Babylone ñoo ko tasoon. loolu nag dafa am lu muy tekki mbokk yi. bu ko defee Daawuda daal di ñëw nekk buur. Daawuda daal di ñëw jiite nguur gi. Daawuda falu nara boole waat nag ñaari xaajoo boobu am ci benn njaboot gi, ndax bann Israël benn njaboot la. ñoom ñëpp ci yonent yàlla Ibrahima, Abraham, ci Isaaxa, Isak, ci Yankoba, Jacob, ci ñooñu la ñu meññe. buur yu bon def ba ñu xaajali ko. yonent yàlla Daawuda nekk buur bi nga xam ne moo dajalewaat njaboot gi def ko benn nguur toog ci jal bi. loolu yonent yàlla Daawuda moo ko def. kon li ñu mën a gis mooy Daawuda jóge na ci càmm, jóge na ci ginnaaw gétt gi, jóge na ci àll ba ñëw nekk sàmm mbooloom yàlla. jóge na ci àll ba ñëw toog ci palais bi. yàlla rek a mën. mbokk mi am na jàngat yu bëree bëri yu nekk ci li may nettali. am na ci jàngat yu bëri. jàngat bu njëkk bi mooy bu la yàlla tànnee, bu la yàlla woowee ci boppam, boo bañee tegu li la yàlla di teg, coono ngay xëccal sa bopp, parce que ku gëmul yàlla ak noonu yàlla dina la teg loo warul tegu. waa Assyrie ak waa Babylone lañu doon teg doomu bànni Israayil yi, ndaxte la taxoon kese ñu am sañ-sañ di ko def mooy na bànni Israayil yi bañoon tegu la leen yàlla tegoon.
di wut seen buur comme ni ko yeneen xeet yi amee woon bëgg a topp seen coobare bakkan te bani Israayil dafa nekk xeet bu yàlla tànnaloon boppam su la yàlla tànnalee boppam surtout nag yow mi topp Isa almasi bi da ngay xam ne yàlla moo la tànn da ngay xam ne bokkoo ak ñëpp meloo ni ñëpp da ngay xam ne da nga war a topp Isa almasi bi mbokk yi Assyriens yi ak Babyloniens yi ñu ngi fi ba léegi dama ne Babylone tey ba léegi suñ ko tuddee dafay wane li tubaab di wax séduction bala àdduna bu jaxasoo bi ginnaaw loolu nag Daawuda nguuru Daawuda ñetti mbir moo ko mandargaal bu njëkk bi nguuru Daawuda dafa indiwaat ragal yàlla ci biir bànnu Israayil nguuru Daawuda mu ngi defoon capitalu nguuram Yerusalem fi ñuy wax Jérusalem Daawuda dafa dëggalaat jaamu yàlla ba pare nag Daawuda naroon na sax moom saxal moo waroon tabaxal yàlla këru yàlla gi waaye Daawuda itam am na ay njuumte yi mu def xam nañu histoire am ak militaire boobu xarekat boobu tuddoon Uri te mu tëddoon ak soxnaam ba pare rey borom kër gi ci soxna soosu nag amoon na doom ba ci juddu woon doom boobu mu ngi tuddoon Suleymaan yonent yàlla Suleymaan dafay nekk doomu Daawuda bi nga xam ne moom moo tabax këru yàlla bi kon nag mbokk yi waxtu bi daf ñuy dab waaye li ma ci bëgg a wax tuuti mooy yonent yàlla Suleymaan moom moo tabax këru yàlla gi yonent yàlla Suleymaan moomu dama leen di waxtaanal tuuti ci mbiram kaddu gi nee na mu ne cant ñeel na aji sax ci yàlla Israayil moom mi sottal ci loxoy boppam la mu waxoon Daawuda sama baay ci gémmiñam ne ko la daale bés ba mu génne bani Israayil sama ñoñ ca Misra ba tey tànnuma benn dëkk ci mbooleem giiri Israayil bu ñuy tabax kër gu sama tur di nekk waaye ma tànn Daawuda ngir mu falu ci kaw Israayil sama ñoñ la doon yéeney Daawuda sama baay nag moo doon tabax kër gu mag du tuddee aji sax ji yàllay Israayil teewul aji sax ji wax Daawuda sama baay ne ko gannaaw ya façon ci sa xol yéeney tabax kër tudde ma ko def nga lu rafet ngir sa yéene xol la woon waaye du yow yaay tabax kër gi sa doom ju góor ji soqi ko ci sa géño moo may tabaxal kër gi tudde ma ko aji sax ji moo sottal waxam jamu waxoon ma wuutu Daawuda sama baay ba toog ci jàllub Israayil ne ko aji sax ji waxe woon ma tabax kër gi tudde ko aji sax ji yàllay Israayil te it sàkk naa fa bërëb bu ñeel gaal gi def alluwaay kóllëre aji sax ji kóllëre gi mu façon ak suma maam ba mu leen génnee réewum Misra mbokk yi Suleymaan mooy wax Suleymaan tabax na këru yàlla ga Suleymaan dugg na ci këru yàlla ga sant fa yàlla ñaan yàlla këru yàlla nag mooy fa nuy teg turu yàlla yàlla aji sax ji bëggoon na Suleymaan tabaxal ko këram Suleymaan nekkoon buur gu mag a mag a mag buur bu yàlla mayoon xam-xam buur bu yàlla mayoon li ñuy wax sagesse yàlla mayoon ko itam alal ju bari waaye Suleymaan ba mu faloo la mu njëkk a ñaan mooy yàlla aji sax ji may ma xam-xam may ma teey ngir ma mën a jiite nit ñi ma jox
Suleymaan itam exemple la ndax moom ba ko yàlla feeñoo ñaanu ko alal daf koo ñaan xam-xam ngir mu mën a jiite nit yàlla yi aji sax ji. mbokk yi maa ngi leen di gërëm di leen sant ni ngeen teewloo waxtaan bi, waxtaan bu am solo, waxtaan bu am njëriñ, di waxtaan bu jëmale nit ñi ci yàlla. dama bëgg bu ngeen di déglu ngeen ànd ak dal te teewlu waxtaan bi ak seen xel ak seen xol. bu dee nag am na luñ fi wax loo xam ne nii lu rafet la, nañ ko sant borom bi yàlla suñu borom. bu dee am na lu ci ñagas ñu ngi tuub de di ñaan yàlla aji sax ji mu jekkal li nga xam ne rafetul. di leen gërëm di leen sant di leen jox dox daje ba beneen yoon. na leen yàlla barkeel. wasalaam.